jot nañoo taxawalil seen yitte daal di ñettamal liggéeyu Serigne Touba bi nga xam si ni diwi bi ci xew-xew bi amee kenn ku ne yaa ngi ci génne sa xam-xam sa xalaat sa taxawaay bu rafet te loolu tamit mooy li nga doon xam si ni mooy yéen a ngi def ak wallu ci woote gi ñu wootee liggéey Serigne Touba ñu ngi leen ci sant baax di leen ci gërëm te yàlla nañ ci góobee ngërëmal Seexul Xadim kaan lof bi karam jaaxeel Xadim mu mel ne coow li amoon ni ndek kawe na lool yegg na ci gox yu baree bari waaye fii ci Gambia njiitu Islam Council ñoom jot nañ ci xabaar yi ba woote woo ab délégation boo xam si dañoo soxla maanaam tarixatu murid gi leen fi nekk si Serigne Touba mu ñëw fii ngir ñu def dialogue waxtaan ci biir loolu Serigne Pape Demba Diop daat ñuy woo ñun ñi nga xam dañoo bokk ci commission culturelle ak Serigne Baye Mouride Diop mi nga xam si ni yàlla dogal mu féete Touba loolu mooy ngantam mu daal di woo Serigne Saïd Dioum mi nga xam si ni mooy def xutba leeral bayaan fële ca jumaay Bakaw Serigne Saïd Dioum ak ñun ñi ñu daal di ànd wuy ju ko fële ci këram gi ci Kanifing boore fukki waxtu ak benn ban fa demee ñu xaar ko moom it mu ñëw fekk dafa génnoon ban fa demee ñu daal di waaj daal di jàll ca barab bi nga xam ne mooy office wala makaan markasu office Islam Council seen barab bu mag ba ñu la fay dem ban demee fekk leen fa ñu daal di dalal ñu ñoom it ci salle bu yaatu nekk ca kaw ci biir salon bi seetlu nañ ci nit ñi bariwaay gi xam naa ne boo ko doon takk daal dana mat fukki nit ak benn wala ak fukki nit ak ñett dana ko war a topp ci seeni xayma waxtu loolu ñun ñu ànd ak ñoom ñu daal di déglu seen njiit mu daal di yëkkati kàddu daal di ubbee daal di masowu daal di jéggalul seen benn taalibi boo xam ne ndongo boo xam si ni ci biir li ñu leen nekk doon def ay leeral ci xutba jumaa yi daal di leeral déglu nañ vidéo bi leer nañ seetaan nañ ko waaye dañoo gis ne ak njuumte moo ci nekk te njuumte googu nangu nañ ko ñu ngi koy tuub di ko jéggulu di ko baalu ak mbooleem ki nga xam si ne moo fi nekkal Serigne Touba daane duñ yem ci suñu kàddu gi sax waaye dana leen jox digtal moom mi nga xam si ni mooy ndeyi mbili gi di defoon waxtaan bi muy Abdou Karim ñu fekk ko ca barab ba ca jotaay ba moom teewoon na nguur gi nag yebal nañ fa ñaari éléments yoo xam si ni ay dañoo siiwlu ñoom it ay autorités yu mag la ñu teew ci jotaay ba ñoom it ngir rek def témoignage après bu nee ñu yóbbul nguur gi seen lañ fa jëlee ñun nag ci seen jëm boobu ñu ànd ak benn looye boo xam si ni avocat la doon doomi réew mi muy soose juddoo ci réew mi doon taalibe Serigne Touba du murid pire ndeysaan moom yëfi naqari ko trop ba mu bindoon ci benn texte sax moom jëbal ko ña aju ca liggéey boobu ngir ñu def seen liggéey ndax moom mbir mi nee na crime la kii lim def dafa garaaw dañ ko waroon yóbbu ko atte ko moom it am na ci taxawaay bu am soloon waaw lay jotaay fi mu tàmbalee nag mooy ñoom biñ seen njiit jëlee kàddu gi jégalu daal di yëmunu ci moom waaye dana jël kàddu mu jégalu boppam daal di jox parole bi Abdou Karim mi nga xam moo defoon waxtaan mu daal di nuyoo moom it daal di maa ngi jégalu di baalu àq lii njuumte la musuma dal ndax maa ngi koy doog a def waaye maa ngi baalu àq mboolem ko xam si ni mbir mi naqari na la di ko tuub di ko jégalu wàccee kàddu gi moom it daal di jox suñ Pape Demba Diop daal di wax moom it ni nga xam ne noonu la tarixal muridiya mel ni Sëriñ Tuubaa liggéey ci kaw suuf yaa ngi dégg lim defal Sénégal yaa ngi dégg daal di wax ne maanaam moom it biñ ko folee maanaam jox ko jëwriñ liggéey bi ci loxoom moom it war naa diirim nangam at boobale mi ngi ko yor te itam nekkul ne tey rek lañ mas a jotaay yéen waa Islam Council ndax mosoon naa fi jotaay yéen ay jamono wóolu ngeen mu foon ñu doon waxtaan ci mbirum lu aju ci liggéey Serigne Touba bi naka noonu tamit yaay jàmbi mosoon na am ak ñum liggéey bu am solo boo xam si ni jaaxle gi mu jaaxle ci toolam boobu sëñ Alaaji Baara moo ci joxoon ndigal ba muri taxaw taxawaay bu rafet daane nag léegi dégg nañ seen wax dégg nañ na xam na njuunte la waaye